ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. اللهم لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم نجنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Day gisay kental liday na misal siku insa taku sokar siwasak ya koyor manunya faisa nama ada mamunawar ya yo sunyinya bilhinne insan terenyo Al-Quran wa azab hadiah yow jambi jubal tey jéema jubal di ñaan mu musal la moom si mbugal yow Al-Quran foo nit mu la ko la may dure ko wan gannaaw landal sonal ko te Makam tekam aku len yaram madinyan makam jai Ela sih. Hai Hadi.
فليعبدوا رب هذا الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم sebut sebenarnya al-muslimu jolebe ahur muslimin joleb moimboka arisun sarisun waktabutet telah ada hadis waktan ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam Yunayoni sebut sebinana ya hulana ya malik sambiyaha nana todo ya ya aku ingin ini nana bisa bahagia aku ingin Analit banyak kesalahan mabuk jauh waktu segala Muhammad kan mai Muhammad huwa nabiyuna wa sayyidina Muhammad pada juga firman katir bukaramatin meminta kita gubernur terhati Muhammad pada pato kelmati gate guna walate mipato tidak punya Panaya tujuan adalah ya yang kalian tujuan aminnya tapi tuakan jadi Muhammad ya tujuan maaf sama dan jalannya lalu keinginan yang selalu adalah wakadimu wa Ibrahim al-Ibrahim dia dinyatakan adalah tujuh intunan Fatimah al-Fatih wa Rabbiyatu al-Rabbah wa Zainabu al-Zainab wa Ummu Kalsum al-Ummu Kalsum Muhammad kan mau kenapa? Dia adalah kalimat saja. Nyata ada ketapatnya di اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي لساننا نورا وفي بصرنا نورا واجعل من خلفنا نورا ومن أمامنا نورا اللهم أعطنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رزقا واسعا
نصون به وجوهنا عن التعود لسؤال خلقك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. sama borom ko dañuy liggéey sama xale yi jàng nañ man na moom macha allah su ma génnee sama borom teg ñëpp may naaw sama xale tamit bu ñu génnee ñu naw leen macha allah. salaamaaleykum. maaleykum salaam waa nijaay tey moom teel ngaa ñëw de lu xew. dama amoon rendez-vous léegi laa ko def ana xale. xale yi dañoo dem jàng xam naa léegi ñu waat. maa ngi dellu ba si kanam. asalaamaaleykum. maaleykum salaam waaye kii sama taw bi jigéen. naaw. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. wàcc nga. waaw wàcc naa. kaay toog. maaleykum salaam. waa xale Anta na nga def. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. nam naa la de. maa la raw. xanaa da ngaa feebaroon. ma déedéet feebaruma de. yow de waaye ko ñu lay laajte chaque jour. waa dëgg la. nam nañ la trop. naxara raw. waa Anta yow gi leen sama kër ñi nga xam ne lépp ñu naan ñu mu sax mu ñakaaray boo tourné gauche gis yaayam nga tourné waaye gis papaam et di nga génn sama kër. yow de Anta man yow laa seet si woon sa yaay ji yoo xam nga laa lay yëgal ba nga amee alal ba tey xamatoo lu la tëj xam nga ma wax la lan te du ma si yàgg ëllëg man ngeen a ñàkk ñun ñu am. ngeen bàyyi ba ngeen am ngeen di soog a wax. wasalaam. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Anta. naam. si jàmm. maa si jàmm. ça va bien. yaa ngi cool. maa ngi nii rek. yaa tey paa beeg mère bu nekk ñu fi Ibu tey paa bi ak mère bi tey nekkuñu fi xaw ma tey ban fitna am ba ñëw tey suñu kër. am naa tey jaaroo tey ci buntu bi rek. nga ñaanal gise. maa ngi nii. waa Anta. yow xanaa sànq suba déggoo lu ma la doon wax naa la ñu fi jiwal sama kër li nga xam ne ay problème duñu gërëm ñamu daaw di nga génn sama kër te bu ma la fi gisati. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw man la laa sama kër. xanaa sa doom ji moo fa andi suba ba léegi ñu fi jàppante su ma duggee rakk génn wala rakk génn nga dugg. yow Anta la nga indi fi nii. papa man de damaa xam ni dañoo ñàkk te ñun ñii ñoo am ñoo leen war a jàppale. waaw kon baax. ana Daara ñëw. wala dama yeewee nii. nelaw ko dafa jur ko de. dafa yëgu. waaw bari waaye loolu di caw yi bëri ngeen caw trop waay bu ma leen ni waaw père fàtte naa la nuyu sama yére gu rëy nii ni kër maa ngi waaw ngeen laa jóg ay tiba yi neex a ma xam mais balaa ngaa jóg gérer jëf ginnaaw olof yi de sama la ñu gërëm maa ngi ñëw. papa yaay ñun dafay xalaat lii ñëw ëllëg ñun ëllëg ñun mun nañ ñàkk ñoom ñu am ñun ñii am ñoo war a jàppale ñu amul yàlla mun naa def ñun ñii am dem ba ñàkk tey magam bu jigéen tey ñëw na fi tey neen dàq ko moom tam ñu ñëwaat neen bëgg koo dàq nit dafay xalaat lii ñëw ëllëg. cey àdduna àdduna du dara gis nga tey ki am toog ci kaw étage am foog ni moo rey gaynde gi waaye na bàyyi xel ni ëllëg yàlla mun na def ki ñàkk dem ba am bay jàppale ki amul woon te ñoo jàppalante wasalaam. إن الذين إلى سرسار خاد خسادوا زيارتي فراخ دارين أو تارا إن الذين إلى سرسار خاد خسادوا زيارتي فراغ
دارين عوسارا يا سجل في المال خال سواو ويا ابوي بنو فادي دار مسواو انا سبسي فالو مكي فالو نينا يا سيدان ماني سجل مكي عبد الفتاح نينا يا سيدان في المال خال سرواو ويا مؤيبا فؤادي دار مسواو إني عتيت لوجه الله سائركم أخي به نيل ما أرجو واو وكن نسيري عنيسي ما دفرنا جسمي فزت وإذا سمي الله لا تنبو معنا معين ما قد يرايني بل بيان كل ما أقسى يا الله وناجني وجميع المسلمين معا وناجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولا واستر معيبنا وتبنا وبيا في الأون يا الله أنها تجاوز وإيانا الأمل فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برزخ ما قبل كلنا وسرا ومن كروب وخوف ناجية الله لا تختبر أبي ما ليست بخادرة ولا تخيب جامعة فيك يا الله واسقنا من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرسل ذا غير ويغلق ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله محمد المسكي أخيار قائدنا لجنة الخلد يوم الأسري الله عليه وسلم وسلم دائما أبدا ومن خفوان يوم الدين يا الله. nee na jàkk ji li muy baax baax nee na école bi li muy baax baax école bi moo jiitu nee na école bi moom moo jiitu jàkk ji ndax nee na li nga war a def ci jàkk ji ci école bi nga koy xamee soo ko indi ci jàkk ji nee na kon nag nee na école bi lu am solo la de nee na mag ñi moom lañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax nee na képp ku am ku mën a jàng nee na nangu ko fi indi fii ndigal bi moom joxe na sëñ Amadou Ndiaye gët li mu wax fii léegi wane na ne école bi ñoo ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax su fekkee ne ñaar fukki candidat ak juróom-benn ñaar fukki ñeent yëpp jàll am mbag nee na loolu résultat bu gën a gis amul nee na kon école ba mel ni Al Azhar gëm na ne moom amul ci Sénégal amul Mbàkke kon nag ku ci gis sa doom war naa rafet njort bu baax a baax a baax nee na nag nga xam ne dañ ciy sant muy xam-xam nee na yàlla mën na koo def ci njaboot boobu noonu ngeen koy sàkku fii ndax yàlla moo ko barkeel ndax nee na maamu di tedd jooju di Cheikh Mouhamadul Mourtada nee na yàlla na ko suñu borom fay ndax taxawaayam ci école yi ak fi mu ko tàmbalee ak fi mu ko yóbbu nee na ku ne xam na ne ndimbalu suñu borom rek moom moo ko waral ndax barkeel bi suñu borom barkeel ab liggéeyam moom moo waral lii lépp tey kon nag nee na kon nañu xam ne Al Azhar école bu barkeel la nee na Serigne Mamour bi nga xam ne tey jii moo ko fi nekkal tey jii fi ko fekkoon ku ne xam ne yokku la ko bu baax a baax a baax a baax Al Azhar tey jii Europe sax am na Amérique mboolem bu Sénégal nekk ta war a sàkku diine Al Azhar am na ko nee na kon nag fii nii kenn warut a jaaxle naan fu ma yóbbu sama doom pour mu xam diine kon nag école baa ngi na ci ñëpp maa si jàpp ñëpp góorgóorlu ci ba mel na mu war a mel te ñu xam ne ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa yi rek képp kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa
nan ko tàmbalee ci xam-xam ndax nee na sëriñ bi li ko gënoon a ñor mooy xam-xam kon nag nee ñu bind fee rek doy na sax waaw peut-être nag dinañ ci waaw ay tabaxam la ci jiitu nee na ay tabaxam yëpp la ci jiitu maanaam ci xam-xam la koy tabax nee na kon nag loolu moom doy na sëkk nee na kon nag liggéey baa ngi kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax nee na mi ngi jégalu ñëpp rek nee na yàlla nañu suñu borom boole jégal kon nag sëriñ bi ay kàddoom mi ngi noonu bu ko dégg xam ne li mu wax ci école bi kon digal nag jibati na ndax ku ne xam ne sëriñ Gass Mbacke Abdou Fatah sëriñ Saliou Mbacke moo ko joxoon digal bi mbooleem xalifa sëriñ Tuubaa bu fi jaar fedd ñu na digal loolu nee na it mi ngi sant mag ñi suñu Baye Daouda Thiam ak suñu Baye Samba Ndiaye xam ne école bi meloon na neneen nee na ñoom seen taxawaay ñoom ñoo tax mu agsi fii mu agsi nee na kon nag liggéey baa nga noonu rek Baye Daouda suñu Baye Samba Ndiaye nee na nag na ngeen ci gën a góorgóorlu waat ñun ñii dañu gën cee góorgóorlu ba mel ni mu war a mel rek